service yi ñu jappalé len ngir ñu mëna def sa gëna def seen liggéey li ci jittu moy utal len jumtuka yu melni auto waru way yo xamné dina tax ñu mëna dugg ci dëkk bi parce que amna région wala département yo xamné amuñu auto motax mu né at mi jënd nañ téméré auto sédélé ko service déconcentré ndax nga xamné fuñu mëna né ci réew bi rek mo xam dëkkum taxu wala fenen di nga mëna am auto bo xamné di nga wër di xol ndax sénégalais ñepp ñu leen di jaay dëppoon ak yoon wax leneen di nak moy fexé service yi tamit fuñu mëna né am daluwaay yoo xam ne dëppoon ak jamono loolu nag tàmbali nañ ko ci juróom benn région te Ndakaaru président jox nañu benn terrain de 20 hectares yoo xam ne war nañ ci def service régional du commerce mais def ci tamit li nga xam ne mooy entrepôt yoo xam ne yenn bagages yi nga xam ne dëppoowul ak yoon buñ ko téyee ñu mën di ko fa def lu mel ni ferra ba noor ak yam yi nga xam ne dëppoowul ak Il a dit que nous n'avons pas de l'ennemi, nous m'avons dit. Il a dit qu'à nous dire, dit qu'il y a un souffle de la porte.